asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi niñ ko seetloo nag fan yi tekkaaral lañ nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi furul nag boor yi bët Saalum maanaam diggante Casamance jëm ba Kédougou foofee taw yi dina fa wéyandi waaye nag ci bëj gànnaar diggu réew mi jàpp sow foofee tekkaaral lañ fay gën a nemmeeku mu njàllee ci leeral xibaar yooyu lay tàmbale ko ci image satellite bi dañ gis asamaan si dafa leer niñ ko seetloo ci gox yu bëri ci réew mi asamaan si day leer bu baax dana am tuuti niir nag yoo xam ne dina jóge boori Guinée wala yaan dugg ci boori bëj Saalimu réew mi buñ xoolee sax ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba gis nañ que ni niir yooyu dina fi am dinañ koy séntu ci boori bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda ak Kédougou foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw rawatina nag boori Kédougou ci guddik tey gi le taw yoo xam ne dana ànd ak dënnu tekkaaral nag mooy desandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar diggu réew mi ak boori penku température yi dana wéy di kawe ci gox yu bëri ci réew mi ñaar fukki degré ak ñett ca boori Ndar ñaar fukki degré ak ñeent ba juróom ñaar ñu ngi koy séntu ci diggu réew mi jàpp boori bëj Saalum température nag fi mu gën a kawe mooy boori penku ñaar fukki degré juróom ñett mooy température bi fa gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Linguère jàpp boori Matam ëllëg nag tekkaaral bi mooy wéyandi ci réew mi bu ñu xoolee sax jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi ci boori bëj gànnaar diggu réew mi ba ci boori bëj Saalum nag waaye bu ñu nee ba ci ngoon si jàpp guddi gi température daanaka niir yi dana tàmbalee bëri ci boori bëj Saalum ba tax na foofee ñu ngi fay yaakaar ay taw ak i dënnu rawatina boori penku ba léegi boori Kédougou jàpp Tambacounda dana wàll yaan nag jëm ci boori sow laal nag ci xaaju guddi gi diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda fee nga xam ne nag mooy diggu réew mi rawatina boori Kaffrine ak Kaolack foofee ñu ngi fay séntu ay wisuusal maanaam ay taw la yoo xam ne yu néew ci xaaju guddi ëllëg jëm nag ba gannaaw ëllëg température yi nag dana wéy di kawe mën nañ ni sax xaw na yokk tuuti bu ñu xoolee boori Ndakaaru ñu ngi fa doon am ñaar fukki degré juróom-ñeent ci fan yi weesu ñi ngi séntu nag pour ëllëg fanweeri degré benn ca Ndakaaru fanweeri degré benn tamit ca boori Ziguinchor fanweeri degré température bi nga xam ne moo ci gën a dal ñu ngi koy séntu ca Mbour waaye bu ñu demee ba ci biir dëkk bi température dana tàmbalee di yokk fanweeri degré juróom benn ba juróom-ñett ci diggu réew mi fanweeri degré juróom-ñeent ba ñeent fukki degré ci boori Sédhiou jàpp boori Kolda waaye boori bëj gànnaar nag foofee la température yi di gën a kawe ñu ngi fay séntu ñeent fukki degré ñett ca boori Podor mbokk yi ci tënk rek tekkaaral bi mooy wéyandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag bëj gànnaar ak diggu réew mi jàpp boori sow taw yi nag dana wéyandi ci boori bëj Saalum rawatina boori Kédougou jàpp Tambacounda mbokk yi li moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf